ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. mbokk ñuy seetaan ci Promo Média ñu leen di ziar bu baax a baax di dellu si am mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen seen émission Al Minbar comme ni ñu ko waxee woon ci bande annonce bi rek day ñëw rek indi loo xam ne lu am solo ci diine ji du ma ci wéet si plateau bi dama ci ànd ak sama doomu ndey sama xarit borom xam-xam bu sell bi oustaz Abdou Aziz Niang salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz Ismaïl. ñu ngi ziar bu baax a baax oustaz. di ziar mboolem ñi topp Promo Média. di ñaanal ñëpp jàmm di leen wax naan ñëwaat nañ ak ci émission Al Minbar oustaz comme niñ ko baaxoo defee rek oustaz ñu ngi ziar ñëpp di ñaan ñëpp ñu topp ñu incha allah kon Al Minbar mooy commencé nii ci nga jàkkaarloog oustaz Abdou Aziz Niang ak buloom bu baax bi oustaz buloom baax na lool oustaz yow ci yow roy rek tarkal kon tey incha allah dañuy ñëw rek bëggal mbokk yi lu am solo dafa mel ni jamono mooy dox jamono di laaj ñu xamal nit ñi loo xam ne nit ñu bëri dañ koy réeree ci jamono moo tax Al Minbar ñëw Promo Média ñëw indi leen lu am solo Al Minbar loolu mooy li nga xam ne du bàyyi dara ci diine du bàyyi dara balaa ñu dugg suñu tam tey dañ lay bàyyi nga waxaat fàttaliwaat mbokk yi lan mooy Al Minbar ak baat bi lu muy wëndu ak lan la ñuy xaar ci Al Minbar. oustaz ñu ngi ziar bu baax mboolem ñi ñuy topp di leen wax di leen fàttali loo xam ne xëy na lu ñu miin la muy Al Minbar. Al Minbar oustaz Al Minbar bu ñu ko xamee mooy fi nga xam ni fa la jullit ñi di gàggantikoo waaye fa la ñuy defare tamit société bi maanaam ak mujtama oustaz Al Minbar imam moo ciy yéeg ajjuma bu nekk lañ koy def maanaam semaine bu nekk imam war na yéeg ci Al Minbar jox jullit ñi loo xam ni xëy na moom la ñuy yóbbaale ba beneen ajjuma oustaz du yem ci loolu Al Minbar imam bi da ciy yéegaat ci feet yi lu mel ni tabaski lu mel ni korité imam day yéegaat ci Al Minbar yenn saa yi tamit du ñàkk imam dolli ñu yeneen waaye li ci ëpp solo daal mooy ajjuma bu nekk imam dina yéeg ci Al Minbar am lu mu ñu indil oustaz loolu mu ñuy indil nag ñun moom la ñuy topp di ko jëlaat di ko séddalewaat ñi nga xam ni xëy na teewe wuñ ko woon wala buñ ko teewee woon it oustaz teewlu wuñ ko macha allah kon diggante teew ak teewlu am na solo dafa am oustaz lu ci xew loolu moo tax nag Al Minbar jóg pour topp ki nga xam ni fekke woon na te teewluwul wala ki teewul woon sax te xelam nekkoon fii ndax mu mën a jariñu ci message boobu nga xam ni imam bi indi na ko oustaz incha allah kon loolu nag dëgg lu am day nekk lu am solo gis ne comme waxoon naa keroog kon Al Minbar ci Promo Média képp ku koy suivre rek xamal ne boo teewluwul woon fële itam di nga teewlu fii boo teewloo fii rek dina la jariñ lu bari oustaz ndax oustaz Al Minbar day dem fekk imam bi du ko bett da koy xamal ni ko dama ñëw tey pour jël li nga indi yóbbul ko nit ñi njaboot ji haza bu ñëwee nag day ànd ak imam ci li imam indi bu paree imam dolli ñu waa jàkka ja dolli ñu waa koñ ba dolli ñu ñu indi ko teg ko waxtaane ko macha allah du yam ci ñun rek mais nit ñi tamit borom xam-xam yi dañ ciy tugg dinañuy soxla sax yenn saa yi ñoo xam dañ ciy jàpp ci plateau bi en même temps dañuy soxla ñoo xam ne ci jàpp ak seen téléphone yi surtout di woote ci numéro yi di dugg di jariñ nit ñi oustaz macha allah xam naa sama réalisateur bi dina affiché numéro bi bu soobee yàlla mbokk yi mën a dugg ci émission bi mën a indi seen laaye biir mën a indi seen laaj ak seen tontu incha allah kon Al Minbar a ngi noonu oustaz tey da nga junj sànq nga ne Al Minbar imam moo ci yéeg te imam jamono ju ñuy toll dañ koo jàppee rek koo xam ne dafa war a ñëw rek yéeg wàcc julli dem est-ce que noonu la oustaz al imam l'islam daf ko tànn tànn nag buñ ko waxee ci biir ay tànneef la ñuy tànne ci biir ay tànneef waaw ci biir yi tànneef la ñuy tànne doo ñëw rek fekk maanaam da ngay setal ba ngay dindi ba pare dindi waat soo koy tànn l'islam noonu la tànnee al imam ci mazahib yi arbaa yi gën a siiw yëpp joxe nañ surut maanaam sart yi nga xam ni moom mooy daje ci nit ki pour ñu mën ko tànn mu nekk imam
pour ñu mën ko tànn mu nekk imam oustaz. kon imam xam naa ni dinañ ci ñëw waaw. am na fuñ ko war a tànnee am na balance bu ñu koy teg. ba mu tolloog loolu. ñu soog koo teg ci minbar bi. oustaz. bu dee dañu dem ci mazhab bi nga xam ne ñun moom moo gën a siiw ci suñ côté bii nga xam ne mooy Afrique sowu jant. Afrique de l'Ouest. nga xam ne muy mazhab imam Malik. moom dafa tànn imam. ci ay surut. sart yu bari yoo daf ko teg yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku. pour mën a tànn imam. oustaz newul ni dañuy xool ni waa ji moo tabax jàkka ji rek. jiite ñu déedéet. mën nga tabax jàkka te fekk orkan yow mënoo ñu jiite. demeewul noonu. duñ fekk ni waa ji moo mag ci koñ bi rek. mooy paa bi rek. moo ñu war a jiite. l'islam tànnewu ko noonu. wala kii la papam ne ko imam rek moom mooy toog. mu donn ko. déedéet. sa papa mën naa nekk imam. bu dee ni jàngoo nu ñuy jullee. nu ñuy jiitee. man musiba mën na laa dal li daloon waaj a dal la. waa ji oustaz. ndeysaan. papaam dafa nekk imam. jóge fi. waa dëkk ba ni ko yaay jiite. mu nekk ku rëy nag oustaz. ndeysaan ndax néewul jàngu ma mais dafa ni rek mën na koo gérer. dem ci borom xam-xam bi nekk ci koñ bi mu ni ko. tisbaar yomb naa seere takkusaan yomb naa lijjanti. ndax ndànk ngay jàng. loolu tari ci kaw waaw timis moo ci des. mu fexe ba mokkal Fatiha jàmbaar la sax. ndeysaan waaye muskile mooy li muy àggalee la mënut. ndeysaan kilifa gi ni ko. boo taree Fatiha ba pare rek. nel xaaf. oustaz xaaf rek wax. xaaf rek la ko wax. bu taree Fatiha ba pare rek. nel xaaf rek nel oustaz. waaye ala asaf. waa ji bi muy julli timis tari Fatiha ba Fatiha bi jeex. mu ni xaax. xaaral fàtte na li mu waroon wax oustaz. xaax waa jàkka ji yëpp taxaw affaire bi doy waar. mu xam ni doxul juum na mu baa mu waat affaire bi. ni xiix. fàtte na li ñu ko waxoon. ndeysaan. oustaz. doxul. mu ñëwaat baa mu waat affaire bi foofu gën koo garaawal ni xuux. mu soogay daw génn jàkka ji xaaral. ndeysaan fa dem. waaw parce que moom am na lu gënoon yomb oustaz. mooy mu joxoon ki man rek. ki man bañ a jox ki doon. kon yëf gi du donnante. doon gi moom teel na fay jóge oustaz. ndeysaan. imaam moom deesu ko donn. sart bu njëkk bi ci Malik teg mooy. dafay nekk jullit. kooku moom yaakaar naa ni mu waafax la. waaw xam nañ ni imaam moom ko julliwul moom xaaral. mënoo nekk taloo sax a jiite. oustaz loolu jar sa wax. taloo jiite moom. kon imaam Malik seen ngir ga dañuy wax ni booy roy ci imaam. imaam boobu dafay nekk jullit. oustaz. bu dee ci ngir imaam Malik dafay nekk mag maanaam day mesure. julli war ko. oustaz xam nga xale. julli waru ko waaye wér na ko nag. waru ko waaye wér na ko. bu jullee. dina am tuyaaba. waaye bu julliwul timit bàkkaar du ko ci fekk ndax moom wax dëgg yàlla julli waragu ko. ndax surut yi nga xam ni mooy tax julli war ko. moom amagul ci moom mooy màggagul. xale nag ci ngir imaam Malik. mënul jiite julli farata. waaye mën naa jiite julli naafila tey bu ñuy naafila xale mën nañu jiite ba suñ naafila gi àgg. kon mënul jiite julli farata mooy mënut a jiite julli jumaa oustaz. loolu lu jar a leeral la sëriñ lu jar a leeral la parce que jamono ji léegi moom man sama classe gi sama doom day dem ko yóbbu daara rek. mu macha allah alxuraan bi kaar macha allah. mu mokkal yëpp ma ñëw rek sama doom jóge na daara jeeg ñu jiital ko julli farata. oustaz julli farata gi moom du ko mën a lijjanti ndax waru ko. bokkul. ki nga xam ne amagul licence oustaz. mun na nekk joueur bay nekk capitaine. déedéet bu ñu ko defee capitaine équipe bi. pour lay doon macha allah mën a bokk. bu dee naafila nag moom match amical la rek xaaral moom mën nañ ko jouer nii dañuy entraînement rek. waaw jarul moom mën naa jiite. yenn kii garaaw yi jarul macha allah foofu noonu. bokk na ci da ngay am xel. nit ki waxuma la am xel nag. mooy dafay nekk nit maanaam ci. li ñuy woowee nit. du xelam du muuru. oustaz du koo xam ni dafa tàggali kook sagoom. day ànd ak sagoom. oustaz nee naa la nit. boo xasee tàggali kook sagoom. nit ñi ñoom. duggatuñ ci yow. te yow it ci nit koo duggit mu génn ci la ngay mu génn ca loola. parce que nekkatoo tey samay wax. doo ci dugg. su ma duggee ci say wax it. nga bàyyi maag say wax. ndax àndatuma ak sama sago. loolu moo tax lislaam génnee la ci yow ni la kaay comme que yow ànduk sa sago. man bàyyi naa la. léegi. loo def. yow boo defee bàkkaar yaa xam ak sa bàkkaar kenn du ko bind. boo defee tuyaabaat kenn du ko bind. kenn julli loowu la kenn wóor loowu la.
kon kooku mooy ki nga xam ne xelam neexul kon kooku julli waru ko ki julli warul nag mënul jiite oustaz ki nga xam ne nag moom feebar bi daf koy dikkal maanaam moom day feebar di wér kooku moom bu wéree mën naa nekk imam bu wéra di waatee nag delluwaat ca lam nekkoon rek xala ci ngir imam Malik la ñuy waxee loolu moom may nañ ko ki wéré di moom bu wéradee wéradi na waaye bu wéree moom mën naa ñëw continuer waat oustaz nekk koo xam ne da ngay mën a jiite ci jumaa ji oustaz sarti imam yi dañ ci tënk loolu dinañ ci ñëwaat xam naa ci kanam waaye dañ ci tënk loolu waaye imaamu jumaa tamit oustaz bëgg nañ ci mu mën a defar xutba surtout foofu laa bëggoon ñëw oustaz parce que fàttali mbokk yi incha allah yéen a ngi suivre seen émission Al Minbar ci Promo Média incha allah ñàkkul ci kanam tuuti da ngeen gis numéro bi nga xam ne ci la ñu mën a jokkoo ku ci mën a dugg rek incha allah oustaz Abdou Aziz Niang ñu bàyyi la nga continuer ba tey nga ne imam bu juma imam bu war a jiite juma taamu nañ ci moom mu mën a defar xutba xam nga lu tax ma xam loolu boo demee ci ngir imam Malik dafa wax ni al qudratu ala aadaai al arkaani al qawliya wal fi'liya alqawliya wal fi'liya bokk na ci sarti imam yi mu am saytara am kattan mën a joxe julli gi mën a wax lu leer mën a jëfit jëf ju baax bu ko ay mën a sëgg buy siggi mën a siggi buy jóg mën a jóg buy toog mën a toog waaye buy jàngit mën a jàng mu wér waaye buy liir xutba get mën koo liir ci arab bu wér pour nit ñi mën a dégg li muy wax mu mën a def sajjëre ci seen xol yi macha kon dafa war a taxaw physiquement et oralement yëpp da koy def dafa war a pare ci ñaar yëpp oustaz macha allah dafa war a pare ci ñaar yëpp soo koy mën a jàng xutba gi nit ñi tamit dafa am lu ñu leen sant mooy bu imam bi ñëwee ci ngir imam Malik la ñuy waxee ba léegi nañu toog déglu ko bu ñu julli bu ñu wax bu ñu def dara imam xasee ba ñëw toog rek imam xasee ba ñëw yéeg ci minbar bi nañu toog ñoom déglu ko macha allah ku commencé woon julli nag imam dugg si àggaleel sa julli ga mais bu ci dolli beneen mais imam bu xasee toog moom fekk commencé goo doo commencé boo commencé gul woon julli nag wala nga julli woon ba toog imam dugg si bul julli wala nga dugg si fekk imam dugg si fekk imam ci kaw toogal loolu mooy xawlu al asax fi ci ngir imam Malik macha allah bëgguñu ngay julli fekk imam a ngi ci kaw minbar bi di xutba wala imam a ngay yéeg minbar ba toog di xaar ñu noddu mu xutba bëgguñu ku dugg di julli ñaari rakkan la moo xam julli googu salaatu tahiyatul masjid la wala naafila la oustaz ngir imam Malik ñoom bëgguñu loolu looloo ci déggee oustaz mooy liy farata du julli mais liy farata mooy fexe ba jël li imam indi message bi te jariñoo ko loolu mooy farata mais liy farata du julli ñaari rakka oustaz am na lu la gën a dafa am lu ñuy wax muqtadal xaal waaw lu baax def ko baax na trop waaye nag def ko fuñ ko soxlaa ca place ba def lu baax baax na waaye defe ko rek foo xam ni fa lañ la ko def loowe moo gën a wóor de defe ko fa lañ la ko def moo gën a wóor de xam naa ne moom boo demee mën a football la yóbboo nga dem ba ca xeere nga ne da nga fay football moom oustaz football la wuñ la foofa bu boobaa kooku du bisu football oustaz bu boobaa tamit heure booba ñoom dañoo gis ni du heure julli mais heure lan la teewlu imam indi kon bëgg nañ ci yow mi dugg ci jumaa ji nga dem ca kanam puus di puus ndax nit ñi bu ñëwee bañ a jéggi mën a toog normal mën a seetaan mën a déglu imam ndax imam kat balaa muy waxaat ajjumaati wallaay ndeysaan imam a waxaat ajjumaati kon bu mu la dégg bu baax message bi imam di indi leçon bu muy indi leçon semaine la semaine bi lay dajale jox la ko ci benn ajjuma nga war koo jàngat dundee ko ba ajjuma bay di ñëwaat kon loolu bu la rawee day daal di nekk kaade bu la rawee oustaz du yomb ndax même bu dul woon da ngay dégg li imam di wax waaye leer gi jóge ci waxi imam bi macha allah di dugg ci sa xol bi leer googu da nga ko war a teewlu ndax leeru julli boo demee ci laxdar yi dafa wax ni ñu ragal yàlla rek ñooy mën a am leeru julli oustaz suñu borom dafa wax ni inna salaata tanha anil fahsai wal munkar kon boo jullee ba déwan
wala nga julli ba weer wi dee li nga doon def yëpp nga gën koo ñeme falaatal xoolal ni nga doon jullee ba xam wa illaa fa kullu salaatin xoolaatal su fekkee ne oustaz wa illaa fa kullu salaatin faxshaaw oustaz ndax su fekkee ne yow oustaz sa téléphone bi da nga ko branché muy jël branché nga ko muy jël nga dem toog 15 minutes fekkoon ko ci 5% nga ko bàyyi woon nga ñëwaat fekkaat ko ci 5% wala 4% xoolal sa chargeur ba sa téléphone oustaz doxul bi moom mi ngi dox waaw mais sa chargeur doxul am na lu xew la jënti li xew oustaz macha allah kon lu am solo la leeral nga imam yan charte lañ koy tànnee leeral nga ban message lay indi ci société bi ki nga xam ne moom mooy acquérir message boobu tamit naka la war a comporter woo bu mën a jël message boobu loolu am na solo bu baax a baax kon ba tey ci personne imam bi moom tamit personne imam moom tamit ginnaaw bu ñu ko tànnee ba pare xanaa ñu nuyu suñu mbokk ba léegi Sadibou Ba ca sant su xam naa mu ngi ñuy ziar bu baax a baax ak mbokk yu baax yi oustaz imam moom dafa war a am maanaam dafa war a doon kilifa ndax koo xam ni da ngay jàllale message boo xam ni mu ngi jóge ci suñu boroom xëy na message boo xam ni mu ngi ko jaarale ci ñi mu ko jaarale ñëpp ñu am fulla la ñuy doon mooy yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu ko jaarale ñëpp ñu am taxawaay la ñuy doon waaye ñu am ay comportement yu baax la ñuy doon ndax xam nga ni war na ci yonent bu nekk as-sidq wal amaana al kitmaan al tabliq wa al tabliq wal fataana ustaz yonent bu nekk dafa war a dëggu waxu yonent moom fu ñu ko mosaan wax mu lam la petit ndax xam nañ ni yonent moom du waxantu kon yow mi nga xam ne da nga taxawaayam maanaam taxawaayam néewul ni yow yonentu nga waaye moom lañ génnee nga dugg ar rasulu qadril mursal waaw oustaz buñ génnee maanaam Messi wala ñu génnee benn joueur ci équipe bi dugal beneen joueur mën naa bañ a nekk sax numéro 10 mën naa bañ a man li joueur bee ma noon waaye moo ko fa nekkal moo tax ñu mat moo tax ñu 11 wax nga dégg oustaz moo tax ñu mat comme que moom moo ko fi nekkal moom imam bi moom borom xam-xam bi hada jikko yi mu war a làmboo mooy jikko yi yàlla doon tànne kële kon loolu mooy as-sidq bi amaana bi mooy na nga fexe ba maanaam ñëpp am ci yow confiance surtout ba li nga leen di digal ñu mën koo jëfe mais nit ñi bu ñu amul ci yow confiance maanaam wanoo leen comportement yu tax ñu topp la tamit daal li ngay jëf wala nga leen koy wax booy wax ñu ngi naan na julli ñu dem rek waaye na gaaw jóge li ngay def li ngay wax jàpp nañ ni gëmuloo ko wala musiba loolu musiba la bi ci des mooy da nga war a am tabliq mooy del wax ak nit ñi subaak ngoon guddeeg bëccëg xutba boo indi bu ëllëgee indil beneen loo ci mën a dégg waxaat ko ndax lan faaw da ngaa war a jottali ci la yàlla jottali loo parce que tamit kuy jottali faaw nga dégg ay gàllankoor yu bare bari yu lay kar loolu dëgg la fataana mooy faaw nga mën a am saytara waxoon naa la ko léegi faaw nga mën a am xam-xam boo xam ni di nga ca mën a gëstoo li ngay wax ba xam ni li ngay wax lu wér la waaw surtout si yëpp dajee nag di nga mën a nekk imam boo xam ni di nga mën a jariñ askan wi di nga mën a jàllalee tamit oustaz li ñu la jàllaloo kon imam moom yombut xam naa sama classe gi mënagul ñoo nekk imam oustaz parce que moom oustaz imam moom xaw na jafe surtout ndax yi ñu wax ni yëpp ci jamono bi ñu toll pour nga làmboo ko ak ni jamono bi méttee du yomb waaye nag xamal ni daal képp ku nekk imam daal lii mu ngi sa kaw mais oustaz est-ce que imam seetlu séentu nañ ci moom poste bu diis waaw poste bu diis de moom ak diine xëy na xorom la ci rek neexal nag waaye oustaz bokkul ci sarti imam moom mu bari le waaye nag imam bu ne war naa am sutura ndax oustaz bul yaakaar ne ñiy songu imam bi fukk ñi koy song juróom ñëpp luñ jariñoo rek lañuy wut dañoo xaw a sonn rek jaare ci moom kon ku mel noonu bu nekkee ci koñ di imam nga xam ne bu ñuy tudd dinañ ko woo bu dëj amee dinañ ko teel a woo bu amee ku feebar dinañ ko woo bu coow amee dinañ ko woo oustaz bu barilewul tamit
bari lee gënoon ci moom. moo gënoon ci moom. waaye du ñàkk am ku bari la ca koñ ba. na xam ni am na responsabilité. bu mag a mag surtout ci imam boobu mu dendal. parce que nit ñi nag war nañ bàyyi di seetaan imam yi. ah. imam oustaz. xëy na seetaan ko moom du yoon. du yoon. ndax koo xam ni. li nga koy soxlaa dafa bari. xëy na dañ ko waroon jël en charge. ci yu bari. waaye ala asaf mën naa am demeewul noona waaye daal kenn ku nekk. na xam ni. imaam daal yow la fi nekkal. kon yow tamit. nekkal ko fi nekkal rek. waaw waa ji waxoon na ko de man kaana lillaahi kaana laahu lahu. man kaana li imaam kaana li imaamu lahu. oustaz faaw mu jëm fee ñu jëm fee nekkal la. imaam incha allah macha allah leeral yi am na solo bu baax a baax oustaz macha allah xam naa ñaan yàlla gën a yokk xam-xam leeral ko bu baax a baax xam naa sànq maa ngi naan imaam képp ki nga xam ne la muy wax raw na la ca jàkk ja. xanaa nga am télé bu mel ni Promo Média. waaw Promo Média fas nañu yéenee. ànd ak imaam yi. ak borom xam-xam yi rawatina yi féete ci Mbuur. ba féete feneen sax ci àdduna xëy na dañu mën a commencé ci ñoom rek. ñu ànd ak ñoom ñu dimbali ñu bu baax. ci message su imaam yi. mu gën a jot ndax oustaz. jamono bi nag yàqu na. te li ko mën a régler. mooy li ko doon régler rek. li ko doon régler muy l'islam. islam. ndax mënuñu am. lu toll ni alquran. yàlla wax ñu ko. idaafatan lu toll ni xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu wax ñu ko. yonent bàyyee ñu ñaar. ni maa ngi dem may bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ni. lan tadillu ma tamassaktum bihima. du ngeen tarxiis. du ngeen yàqu lu dul yéen a ngi jàpp ci ñaar yooyu. muy kitaabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. oustaz. kon yàqu-yàqu jamono bi li koy réglé moom mu ngi ci ñun. gaay dugg xam naa sama réalisateur bi mu ngi ci incha allah xam naa gars yi commencé nañoo ñu ngi dem jéem a jaar ci téléphone yeeg yooyu xam naa bu ñu amoon numéro bi mu affiché seen kanam ñàkkul ne dinañ dugg ci émission bi mën a kii wala bokk après incha allah xam naa jamono dina ji kanam ñàkkul balaa émission bi di jeex wala benn yoon incha allah bu soobee yàlla incha allah yàlla baax na xam naa lu ci mën a am rek ngeen xam ne kon Promo Média ñëw na Al Minbar ñu Oustaz Abdou Aziz Niang mu ngi nii incha allah boobaa doo am leneen lu leen tënk ci wàllu diine ak Oustaz Ismaïl Faye nga xam ni. du ma nangu di ko bàyyi noonu ndax macha allah. ak waa ji ci suuf laqatu. waaw waa ji dul feeñ. muy baax. moom it du ñu nangu di ko bàyyi noonu. mais Oustaz daal. ñun dinañ jëli borom xam-xam yi. suñu kéemtulaay kattan. dinañ ci jéem a yaatal def ci lu ñu war. nga xam ni balliqu anni walaw aaya. walaw aaya la waxoon. ñun tamit daan ci jéem a taxaw suñu kéemtulaay kattan. pour ñëpp. jàngee fi seen diine. incha allah mais ñëpp. jàngee fi seen comportement yi ñu war a am. surtout nan lañ war a dundee ci dëkk bi. nan lañ war a dundee ak suñu ay moroom. moo xam ñooñu ay jullit lañ. moo xam ñooñu sax duñu ay jullit. moo xam ñooñu daal. ñu ngi dund ak ñoom ak diine bu ñu mën a yor. nan lañ war a mën a jëflante ak ñoom. imaam yi dañ ñu koy wax bis bu nekk. waaye ala asaf am na ci loo xam ni ak seegul ci nit ñi. ndeysaan xëy na ñu jéem ci ñun tamit li ñu war. suñu kéemtu lay kattan incha allah. macha allah kon dañuy tëddee njaaxaanaay rek incha allah képp ku ñuy suivre ci Promo Média doo am lu la jaaxal incha allah ci sa wàllu diine. bu soobee yàlla dinañ la ko leeralal ba mu ba leer bu baax a baax a baax. kon oustaz xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam. fu ñu war a commencé bii di ñëw oustaz. incha allah loolu laa la bëggoon laaj am naa Al Minbar. dinañ dem seeti dinañ am benn sortie bu ñu def dem seeti benn imam. fii ci Mbour. incha allah dinañu dem Daaru Salaam. Daaru Salaam. oustaz ñu war a seeti koo xam ni ku ñu xam la ci Mbour. te ku am taxawaay la ci imam yi. yaakaar naa bu ñu ko indee. nit ñi dinañ xam ni kii. am na lu mu doon def loo xam ni. lu war a tasaaroo la. lu war a tasaaroo la. ndax yemul ci daara yemul ci jàkka ji. ci jumaa ji. mais en même temps mu ngi ci daara ji. di fa liggéeyal suñu borom. kon dafa dundal al masajid. al madaris. qabla al masajid la dundal imam boobu. ci madaris yi la commencé. idaafatan ilal masajid incha allah kooku incha allah moom la ñuy seeti bu soobee yàlla suba xam naa beneen ajjuma bu soobee yàlla bu ñu fi ñëwee dañ leen indil imam Mouhamed Diouf.
imam Diouf fële ca Daaru Salaam ca Guy Murid imam incha allah nañ ko seeti jël xutba ba jël kaddu waa jàkk ji incha allah ànd ak suñu caméraman yi suñu technicien yu baax yi ak suñu directeur yi incha allah mention spéciale pour moom tamit macha allah moom it amul maanaam morom ku bëgg diine la ku gëm liggéeyam macha allah kon dina neex a jàppalanteel incha allah incha allah ñun daal ñi ngi woo nit ñi ñu ànd tamit jéem a tasaare diine ji képp koo xam ne am nga loo xam ne tamit daf la lëndëm ci sa diine boo ko envoyé ci maanaam numéro boobu ñu lay jox moo xam WhatsApp la moo xam da nga woote direct wala nga envoyé ko sax audio bàyyi ko fa incha allah bu ñu fi ñëwee liñ ci man dinañ ko ci def incha allah liñ ci mënul dinañ ko wuti bu soobee yàlla ba sa laaj boobu moom dina saafara oustaz incha allah xam naa balaa ñu oustaz daal dañ fay nekk ngir soxlay jàmm yàlla yi kese incha allah xam naa bala ñuy dem dinañ affiché beneen numéro wala ñu wax ko boo xam ne lépp képp ko am looy laaj ci sa wàllu diine ci sa wàllu dundin société beeg yëpp incha allah boo ko jaaralee foofu muy audio muy écrit muy leneen incha allah oustaz dinañ ci indi ay leer yu am solo kon ma ànd ak sama technicien bi incha allah def benn pause bu ndaw balaa ñuy ñëw ci beneen wàll bi incha allah xam nga ñun moom benn xeer bu jëm ñaari picc la ñuy def incha allah waaw oustaz mbir mi dafa am neneen nu muy tëddee incha allah nga xam ni dinañ ci ñëw léegi ci kanam ci beneen partie la bu bokkul ak partie bi ñu nekk incha allah kon Al Minbar mu ngi noonu xaaleel ñu vendredi incha allah fële ci Daaru Salaam imam Diouf la ñuy seet bu soobee yàlla kon ñu def benn pause tuuti ñëwaat ci deuxième partie bu soobee yàlla يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم comme ni ñu ko waxee incha allah ginnaaw bu ñu ñëwaatee seen plateau Promo Média ci seen émission Al Minbar la woon léegi ñu ngi ci beneen boo xam ne keroog waxoon nañ leen ci suñu bande annonce bi muy émission bi nga xam ne tamit ñu Oustaz Abdou Aziz Niang lañ koy séqal yenn saa mu am yenn gan bu soobee yàlla émission bi lañ tuddee anwaarul musiqa lay doon incha allah bu soobee yàlla kon ci kanam tuuti lañ ciy ñëw kon dañuy ànd ak suñu réalisateur bi mu indil ñu clip du jour bi nga xam ne moom la ñu war a jàngalee tey bu soobee yàlla kon ñu dem seeti suñu clip bi bu soobee yàlla léegi ñëwaat.